mbokk yi dal leen ak jàmm seen télévision majeure la RTS ñu ngi dellu si waat ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy que taw yi nañ desandi toujours si gox goxaan yi nekk si bët saalum réew mi wante suñu demee si bët gànnaar réew mi foofu nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax a baax wàllum tàngaay bi nag nañ ko nemmeekuwaat si biir réew mi rawatina si penku réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que suñu asamaan bi dina bëri ay niir rawatina si gox goxaan nekk wetu Casamance dem ba Kédougou wante si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi naaj bi moom dina génn bu baax wàllum prévision tey su guddi suñu xoolee suñu naatal bi li gën a fës mooy que température xaw nañ yokk tuuti si guddi si tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox goxaan yi nekk wetu Matam foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent tàngaay bi nag fu mu gën a néewee mooy si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi rawatina si Ndar foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñett toujours si naatal bi wàllum taw bi suñu xoolee bu baax suñu image bi nañ gis ni que taw yi si gox goxaan yi nekk Ziguinchor dem Kolda ba Kédougou foofu lañ koy nemmeeku ay taw yu àndax dënnu lay xaarandi tey si guddi suñu demee diggante Kaffrine Tambacounda ba Bakel foofu nag taw yi yamamaay lañ fay xaarandi suba nag si ngoon si asamaan bi nag dina bëri ay niir wante naaj bi dina génn bu baax a baax si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi diggante Kaolack Kaffrine dem ba Diourbel diggante Ziguinchor Sédhiou ba Kolda foofu nag ñu ngi fay xaarandi ay taw yu àndax dënnu taw yooyu tamit ñu ngi koy xaarandi si gox goxaan yi nekk wetu Kédougou wante suñu demee Tambacounda foofu nag asamaan bi dina bëri ay niir te tamit ñu ngi xaarandi ay taw yu yamamaay wàllum tàngaay bi suñu xoolee toujours si naataal bi nañ gis ni que tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox goxaan yi nekk si penku réew mi rawatina si Matam foofu thermomètre bi dina yegg ba 20 degré ak benn suñu demee Saint-Louis nag foofu nañ fa natt température bu gën a ndaw foofu tàngaay bi dina fa yemamaay ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi ay taw yu àndax dënnu tey su guddi si goxaan yi nekk région de Casamance bi ak Kédougou suñu demee tamit si ngoon si taw yooyu tamit nañ fa desandi si zone boobu zone Casamance ci Ziguinchor jël Sédhiou dem ba Kolda ak Kédougou tamit foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu àndax dënnu wàllum tàngaay bi nag guddi si dina tàng suñu demee tamit si ngoon si tàngaay bi dina desandi rawatina si gox goxaan yi nekk si penku réew mi kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu leen dox di daje ba suba.